Salaam alaikum ko egi Fouloume ADF audio bo rewodura na simure na dagu sosal nanu ko egi Fouloume be bitidi ADF association pour le développement de Fouloume diti présent eddu ko kay gina bebro di yen changbe yugusi gina bana gena are pagay di dari bitidi cin hullo audio finis di injel ha fara di posora temer chaka chakay timir ana chaka chakay wala yi aw min finisi fondam bar guiné indié fu limu guinni fi hen gan fo de wonde mi paquet guiné yi waye guiné limmo bakko école yori do metti ni fi hen gan fon fi min paquet guiné yeen yeen pang bara ndax guiné essagne fi o guiné isagne to o fo di ko guinno fu tok fo olsay guiné ra temke ndam la hra fina bok to o kay ikola din muk e ci ko siden guina kon yeen fi yeen degu fi guina rek yeen dana miné xam boye xam de boye xam dinante yeen bokken go si yeen ko guina da ko ma bir bono do ko koy gi Fouloume de tigo o minti xam fa jaal fa bela fu baha fu ku kay boye fi min hen rek bono do ko di indié ko pono onara wajin waccak agas new yeen akal sa on dente yeen min yeko guina kon bono do ko koyge Fouloume beb na do ko koyge ADF cin hullo yen envoyé de numéro trésorier général da xam da de aviso bono do ko no koyge Fouloume beb ya ha wefo la nya orange mona be latana kon na mon koyge Fouloume beb eri bali bo akka bo don balura.